Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما نديلن واخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ديلن نيو ci lamagnu alhaji khalifa baye mbake si ak njabotu cheikh sidi alhaji malik yeb fa tabarakallahu diko tek ci loxo sang yu bax yi ñu fi fek niyabatan nak cheikh mohammed mustafa si tek ko ci loxom ah ndaxit nak fa tabarakallahu olof dafa am lu mi lepp negam ñataxani ño daanu ca ten ba asama ak ñexey doon jukki ca fajar ndax cheikh mohammed mustafa si mom ku ñew dang fa fek khalifa baye mbake si ak njabota waaw kep ku ñew ci etu cheikh mohammed mustafa si dang fa fek khalifa baye mbake ak njabotam Cheikh Mohamed Mustapha Sy, Mohamed Mansour Sy, Serigne Cheikh Djourlen, ak Soxna Safiyatu Dem, Soxna Safiyatu Dem, ni Mam Khalifa Sey Seta Ngok, ni ñaari sangam yoyu sen mama ngok, bañu daan ñew ci kër ga, ñaari neegu ñax lañ fa fekkon, ñaari neegu ñax yoyu nak, dafa meloon ni palais ci ñom. Fatabarakallahu ah cede bi mu ngi ni soxna aïchatou mbaye mu ngi ni moy cede bi mom mo nekkon sama doomu yaay doom yep sama yaay len yar fatabarakallahu ah kon ñun ñi di wax ak yeen 8h ci suba dinañu fekk ci buntu nek serigne mustapha 10h 11h minuit lañuy xala takaliko té la dalon sawban moñu dan dal ci mom buñu xeyé suba ba fajar buñuy daw di ñew ci mom dañuy yakamti ndax namuko sawban la ko dalon dafa togo sayyidna muhammad ba fatu jot mu dem fatu ji dara jotuko mu xey suba songo yoy am lu ko naxari sayyidna muhammad ko ma asabaka ya sawban lan mo la jot mu ko xana namule rek ak di xalat nak wa ma fanane xalat xamna ni yow kula bëgg dina dem aljana waye man est ce que flow bi ngay nek ci aljana dina boko man flow bi ma nek ci aljana man mana étage ce niveau ci aljana ak sama niveau ci aljana du ben te man buñu ma duggalé aljana te niveau bi nga nek nekuma fa aljana ja day melni du aljana ci man sidna muhammad niko sawban dalal sa xel al mar'u ma man ahabba fa tabarakallah non lañ mel ci mom bu fi ñu tok ni di wax non lañ mel ci mom ño bokon mission mu dan sol tenue bu marron ak maka ak kanam ba yatam ba ñu andalo dox jëm tol ku soxla serigne mustapha ci demb rek ñoo laaj mako ku soxla xam li xew ni liko waral ñoo laaj mako mako xam bokku lal rek liñ musla def su ko defé kon mbir yi ñoko bokku wa mbir yi ay ministère la rek da ay ministère la rek matière bu nek boko jangé ba am té diplôme ba nga ci wara am ministère bako yélol ak ministère bako wara yor
molay topoto mi molay affecté mi molay tek fa wara tege Serigne Hadji Malick mo mel non université la bu mag bo xamni waxna ko ci bourdou bu mujju bi nitu yalla yeb dañuy ñew fi ci keur Cheikh Serigne Hadji Malick di motuliku ci di wut li len manki kon fa tabarakallah ci Serigne Moustapha bu ma ci duggé da fay sori waaw ndax da fay day wat ndax nak kuma gëna xam Serigne Moustapha kuma gëna jigé Serigne Moustapha kuma gëna bëgg Serigne Moustapha nekul ci kaw suuf mën ta nek waaw mën ta nek su ko defé kon Serigne Moustapha fi tiwawone ay sopem donga fi nek Sénégal ay sopem donga fi nek adina bi ay sopem donga fi nek ñu and ak mom tarbiyé bi nak dama leena wax ni gis nga li mo am ni gis nga tarbiyé ci le fi lañu rawanté nak bu muy jënd ratom ya Khalifa Sarr wax na ko barki dem bu muy jënd ratom ya di jënd brouetam ya di jënd balem ya son assez ngi tok mais lu amu séré baxul di jitu di balé ñu top ci ginaaw di tonni di yanu di sétal ke Serigne Hadji Malick dem ci wañ wa li ñu yendo raxas ba ngon ñu yanu ko xam nga fuñ ko dan touri fi ñu am kër tay ma Khalifa Baye Mbacké fofu bo fo ñu ko touré gangnar fofu Allah la su ko defé kon fa tabarakallah ki tok ni tay ki ma sér big la tok diko xalat billahi ni bayre bi ko yalla joxone bimu nekké xalé musuma gis xalé bi amé non bayre commencé nak ci kaw serigne pape malick si yalla yalla yok léram ku gis ma sér da ngay takko sa sago serigne mansour serigne moustapha ba ci magi daara yi ñom bukri yu gay dañ koy awanté buñ la koy passé dañ la koy sanni ñu nan ko maccu té fa tabarakallah lepp di rafet té day rafet ba faw da day and ak jamm ba faw su ko defé kon fa tabarakallah Hadji Malick nuyu bi sa loxo lañ koy tek nga joxol ñuko Serigne Moustapha Khalifa Baye Mbacké daf daan def talibi bu ko way indil mu jël ko dem présenter ko Serigne Abdou dem jibal ko Serigne Moustapha ki rakku njuga sar la njuga sar lolo ko ca bolé Khalifa Fall nga ca kër ga lolo ko ci bolé man mi di wax ak yow man lolo ma ca bolé buñ xeyé suba ñun ñep ci buntu nek Serigne Moustapha lañuy tok ndeysaan mu genn ñu bokku ndekem bi ndeysaan continuer mu ubbi daara ji ñuy jang tay lu mbolo bari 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 nañ ma fukk jinnu nit man na len affronter man na waxtaan ak ñom man na len orienter bu ma paré dinañ fogg ni ma fa raw fekk raw ma fa ñi fi raw ñoma jangal ñoma former fa tabarakallah muy bis bo xamni nak kaddu gi ma yëkëti setna set nan lay def ba bañ ko yëkëti way mën ta ñak mana buñu tégué mami bay falé té Khalifa ga sama génné mbokk yépp Serigne Moustapha miñ fi tuddu kaddu gi mën ta ñak ndax mom mën ta ñak ndax mom ndax ko xamni aya bo wax ci mbolo wala hadith bo wax ci mbolo wala bayit bo wax ci mbolo moko bind ci tableau firil lako lolou du tiaxan lolou du tiaxan harfan waaw fa huwa mawlaka ñu and ko and ba rafet mu dem ci ba yag mu bëgg jang mi gaaw Serigne Moustapha dañ ci dem ba yag mu bëgg jang mi gaaw troupe théâtre bi Serigne Pape Malick yoron mu récupéré ko mok Serigne Mansour biñu ko récupéré buñu bëggé jangal ben histoire ben prophète yonte yalla yusufa sayyidina muhammad ci khasoutu badrin ci uhud ben bu ci nek
bu mu joggé tay tariko pédagogie lako yalla mayon pédagogie lako yalla mayon pour mu jël def ci yow ilqa mu dugg ci sa xol lu ko yombon la bu mu sané jël tarikhu prophète bi ba tassaré ko fanan ci ñaari fan ñetti fan tassaré ko def ko par tem bu ñu xeyse ci tableau bi fi randaw nek tay fa lañ dan dajé muni ibrahima lum aykel am bi ya koy wax joxuma sama boss jox ñuga sar bossam mom mu jël ma ngi fateliku ndaysan tengej biñuy jué mom mu jël rôle abou jahlin ousmane ndjay ñew tim ko talibé fa waaw da di japp serigne ousmane ndjay xey serigne bi ngay yegg ci kawam yow xata nga dof ma yoy yep ay façon ngay jangale la ay pédagogie la bi ci dess nak moy ci nga ñun dina dégg ci waykat yi musique yi kuy way naan ñunu néna mais ñunu néna dé takhaliko mënu fi am dé kenn ku ci nek nak neeg bi la yalla sidd ci kër gi mission yi la fay jox fonk ko bu baax refetal ko bu baax fonkal ndigal ya tek ko ci wama ataakumur rasul faqudhuhu wama nahakum anhu fantahu way bo genné ci bir kër gi même kër gi la neeg Alhaji Malik Mbaye way neel xamal ni neeg Alhaji Malik Mbaye bi mamam Alhaji Malik moko mom sto refé kon fa tabarakallah gis nga Serigne Ndiaye mu ndaw artiste bari nañu xam Serigne Moustapha xam Serigne Ndiaye te xamuñu lu leen bolé ma sœur Serigne Ndiaye mu ndaw artiste mok Serigne Moustapha ño bokone pantré ba barak ba lalu destin ba man ma lay faral fek ñu xey di bokku ndeki bobu Serigne Mbaye Moustapha demagut kan Mahmoud musu ñu taxaliko da fekk ni nak boy and ak sa kilifa ba mission feñ yow fassa mission jëm rek ngay jëm fassa mission jëm rek ngay jëm su rafé kon tabarakallah ma tourner cadeau gi waaw tourner ko di nuyu son assay bu baax ndax it nak mom day sunu lepp di sunu jigen di nuyu sang yu baax yi tok sidiña waxtu mo sa tok ñaari fan dem keur Serigne Moustapha fekko ko fa rek mu nga keur Sidi Niang xam nga lu fay wuti téré bu mbeug lire wala tour yalla bu mbeug sikar mako xam waxtu wo ñewé ñu la mo keur Sidi Niang téré bu mbeug lire mu gaaw bu wul kenn ku ko sonal tour yalla bu mbeug sikar moko yobbu ko Sidi Niang kon Sidi ñu ngi lay nuyu le ziyara di nuyu Serigne Babacar Ndiaye Serigne Ablaye Fall ñu ngi lay nuyu Ablaye Fall mo ne ko secrétaire bi mo dañ bind lepp lu Serigne Moussa daan doxal moko yor moy dugg ci biir genn ni Serigne Moussa neena nangam ndax niveau bi mu yoron ci français mom lako Serigne Moussa gënuna tafé ci bopam ba paré ñom ñi dëkke ñandaxum ñepp di njabotu Serigne Babacar Si ni ñandaxum moy sama wanak kon jotaay bi jotaayam la kéro ba khalifa ga sama guenné aduna ma wax ma bay téléphone dama ni ko mbiru Serigne Moustapha la dé way nak man tamit damay sante yalla xam nga tax may sante yalla ko khalifa ga sama xam ci tiyawone ak kuma doon sama neeg la guenné xam la ñëwaat ba ci mayu mbay mi tay ak kuma na doon sama neeg la guenné xam la delu ci wat ci man ni ma xam na diiw gis na diiw wa ma jeexna waaw mungo ma ko def ma joge ci yow dem ci baye goro ni ma ten ko may monako na maye dogu ñew fekk khalifa ñew na ma ñew dama gis khalifa jigen bu ñu wax mami mbay mom neena yaay leppam yaay xaritam bo d'accord na khalifa ga sama ni ko man ci neegam la wacc moy sama lepp ñu andam ci baye goro kérok baye goro mo lamb posam jox ma ni ma nañu ñaan maye
ñu dem ci Serigne Abdou Al Amin mu maye ko kon gor gui kaddu gui dañ koy mëna dag waaw dañ koy mëna dag ndax li fi dajé tay ci jotaay bi ci li jitu té rafet hajul ci jotaay bi di wax khalifa ga sama nak mok Serigne Moustapha ñu bokk ben mam lar muy nek talibé deret la mok Serigne Moustapha ño bokk ben mam mam Ousmane Modjo Cheikh Seydi Hadj Malick moy tiatu mam tafsir dembo bunna sen taw bu jigen mo jur mamu khalifa gassama mo sey gassama ño bu ko gassama kep ku sant gassama tay fofu nga joge ana alhadj mor mi togon fi legi alhadj mor okay mo waral aminta gassama bi ci bir keur gi ci keur alhadj si aminta moy chamagnou khalifa gassama légi nak ñom ñepp ñew nañ ci dëj bi ndax ñoo khalifa ñoo bokk ben mam mam tafsir dembo bu na ci moy seen mam di magu mam Ousmane bi jur Seydi Hadj Malick mam Ahmadou si bi jur sama bay moy seen mak ñom dafa jara léral nak té yit nak té li ngay wax ci khalifa ga sama ciërem ci kër gi mamam bu goor bi jur papam ñi koy wax mam Samba ga sama xam la Serigne Moustapha bu déggé sama kaddu gi dina fatalikou goor ga gorga gorgu xess la won te sew dan yor bant to rawru Serigne Babacar kero buñ ko fi robé fala dan tok mo gorgi demba samba siwula demba si jur Moustapha si mudi luga xam nga li fay yendo def han mam baba si wa mu ngok mam baba si ñom ñaar ki dan tok ci bob bi ki tok ci tanki kamil bu jeex ñu jël benen nonu la mamu khalifa ga sama nek fi ci rawru Serigne Babacar bu genn aduna am papay khalifa gassama papay khalifa gassama yalla jox ko soxna mo am khalifa tudde ko Serigne Babacar si ouf khalifa indil Serigne Babacar Serigne Babacar diray bob bi di ñaan ba yak munuka contane na ci tour bi de waye lima ci gëna contane lo moy khalifa mi dina ñibi ci tiyawal nga fe kon yoyu diko fatali tuti wañuul dara ndax dafa am yu jitu nak wa dafa am yu jitu nak su ko defé kon fa tabarakallah ñi ngi nuyu mbolé membre mushahidin wal mushahidati mushahidin wal mushahidati ha kenn jitu ci khalifa bay mak kenn jitu wuko ci kérok bam nan mbolo mi waw sidi serigne babakar yi du ngeen jël daayira bi jital lañ ci tekku ci sen loxo muy mansour ak serigne moustapha sunu karam la ñi ni ko kan muni mansour ak serigne moustapha comme daayira seet yi lañ wax te ñom seet yu goor te yalla jox leen xam xam te ñu ci biir daara gi mais niñ leen jébal daayira bi fa tabarakallah lu nekk nak tasarrufatul ilahiyya dafa faral di am nak wa yalla ay xam ni mi yaatalé yalla diko yaatal bam exi fi tay waaw kon ñun ñepp kenn ku ne fu nga teye moy fa Seydi Hadj Malick mo mel non moy garab go xamni cer bo te lo soxla ci ker dina la ko jox Seydi Hadj Malick cer bo te lo soxla ci meññent dina la ko jox su ko defé nak kon ñuy wax yobante soxna amité ga sama neena mo khalifa ñoo bokku lepp ci seen biir famille nak formé nañu mbolo mo xamni ñu ko tuddé sukhli ga sama Seigne Morsi ngi ni Alhaji Aminte Diourko Alhaji Aminte di doomu Serigne Babacar si waxna kéro buñu téré lé khalifa man leen ñett rek la mu sa xam Serigne Babacar dag ci biir kërëm jox leen ñu dëkk ñu Alhaji Aminte Cheikh Diang Amadou Lo kenn ku nekk Serigne Babacar dag ci biir kërëm jox la nga dëkk ñi ci dess ñep daf leena baye ñu dëkk fenen ay doom sax dañu dëkk fenen budé kër Alhaji Aminte nak liñu ci marqué ñun mag ñi netti liñu ko té xalé yi war ko xam barak ba fa nekkon Alhaji dëkke ko Alhaji defaruko Serigne Babacar sé ko defaral bopam wo manisé ñom sini gay ba sini gay ñu defaral ko ko ba mu paré mu wo khalifa Baye Mbacké niko wutal ñu la jappalé pour ñu peinture kër gi biñ ko peinture ba paré ñew niko éggna ci goudi ay 10h jëm minuit 1h ci le Serigne Babacar jog bor ñaari loxoy ni wo leen ma Mansour Serigne Mansour borom daara ji
néna ñepp top ci ginaaw mo ex ci kër gi vérifier vérifier muniko mansour fi baxna muniko fi dekk gu baxna papa de muniko baxna ci sa waji muniko sama wajjan muniko alaaji muniko ha kay baxna kay kon koku njabotam mo tok ni tay sen mam di doomu mam ahmadou si mi jur sama baye sen mam di makhtar pende si mi feñal sidi hadj malik feñal serigne touba na xam nga khalifa mbirum munul yam xam nga lutax khalifa dafa fexewon ba bax wa dafa fexewon ba bax ci birum bax gogou nak kum musa dajel rek doxnalaw sawal khalifa gasama xol kum musa dajel rek doxnalaw sawal ba nga fogg ni yow dongu la su ko defé kon mo waral tay ñi fi dajé ñepp dajé fi rawatiré nak kimu joxon bopam di serigne mustapha sen dajé deug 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 amérique la sen waxtan deug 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 amérique la sen jokkolo deug deug amérique la gis nga budul ñi jëlé am khalifa ci koram fekk ko ci morgu ba fekk ko ci kër ga jël amérique indi ko fi man ma fi mujj gis khalifa ga sama barki dem la joggé amérique mu fekk ma fama nek kër guma nek mu fekk ma fa minuit la may wo nima yow minuit rek mo bax ci yow fekk nit ñi wañéku ndax man sa waxtan ak yow day mat une heure de temps deux heures de temps ñi waxtan waye alhaji malik lima gëna neex ci khalifa ga sama do ko deg mukk mu wax lu ñam ndax zakiru mahasina mawtakum do ko deg mukk mu wax lu ñam te waxtu wu déggé détail dina fexé ba def détail ba changer ko genn ko ci biir waxtaan bi man lool mo taxone biiram neex ma ba paré yalla bolé ñu nak mu am fu ma fété ma am fu ma ko fété waye lima doon bax bax ci mom ñun ñu fi tok ñepp liñ doon bax bax ci mom yalla ko upp yalla gëna bax fofa yalla ñu fi yalla wut momit lim doon bax ci ñun ñepp yalla ko gën fi wax nga légui yalla ay taxawmi fa lay tejj sama waxtan jiga bala nga wax yalla ay taxawmi yalla day jël sa jëf yu bax yi jël sa jaamu yalla gi jël jéggel gi mu la jéggel roof la ko jox la force ndax ku ni yoxos ci bammel malaikatul azab lañu dëkk songu fatimata bint asadin kéro biñ koy duggal ci bammelam sidina muhammad dafi taxaw leen ñepp taxaw mu ñew ñu yoxoo ci bammel mom sidina muhammad tedd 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 be amu ni bari juk ni sul leen gaaw duggal leen duggal biñ ko laaje mu ni bi may dugg malaikatul azab seen nañ ma duñ ñime laal bammel bi bi may genn gisunu ma motax ku ni yoxoo ci bammel gaay yu ñoo leen jëk songu xam nga loy wax bo amé doole bu juk inni amantu bi rabbikum fasmahuni dem len man duma sen client tay boba malaikatul azab dañuy daw ba daanu buñu dawe ba daanu examen bi ñew nak examen bi man ta ñak de examen bi gaay serigne bu ngeen mëna am bu nafila nafile len bu jangé alcorane jangale len alcorane bu sikare sikar len serigne hadj malik moko bind walaysa nafun ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal mukhtari taghtanimi ndariñ nekul ci ciofel gu anul ak jëf wa dama yewi ñep mayma rek nek mayma ma ngi paré waaw di nga njabot gi talibé yi nañu bayyi xel ñun nak alhamdullahi rabbil alamin yalla dafa jëf sidi sidi hadj malik te ñub rélé tak suñu kanam waaw nañu gor gorlu ci jaamu yalla diw la gëm rek buñ waxé nga fétassu bo légué ma dem aljana du nonu diw ma nga gëm 2 heures matin jog na mu ngay nafila mu ngay jang alquran mu ngay sikar yow nga lank bu won liggey mu jall dem yow nga dess fa buñ dajé nañ waxante deug nak walaysa nafuna ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal mukhtari ngari neewul ci tiofel bu adul ak jëf jëf ji moy lan julli jil woral asakal waxal lu bax sa tank bi de ci def lu bax dox lu bax sa loxo bi de ci def lu bax sa bot bi de ci def lu bax al yawma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun bu ko defé kon fa tabarakallahu sir hadj malik moñu tejeul waxtan wi ya man yuridu jinanal khuldi yazkunaha faqaddiman talabal miftahi tuhtarami ya man yow waji nga xamni yarumu ya ngay wut jinanal khuldi beug dekk aljana nena faqaddiman talabal miftahi dawul wuti tiabi ji moy lan lila yalla digel yeb def ko moy lan lila yalla tere yeb bayiko parce que buñ dajé ci occasion yu melni muy dejj yu melni mbolo mu melni ñu joxé wax message bo xamni
bo delu waté bo duggé sa bir nek man ko jariño ci wax na len sank ni len serigne moustapha heure bu moussa dem keur sidi nya tour yalla bu mbeug door wala nafil bu mbeug def te beugul ko ko empêcher wala livre bu mbeug li moko fa yobbu lima am ni daf ko ñak daf ko xex ba am ko te ko ci jamu yalla te ko ci tarbiya ñu ngi jël suñu nuyo di jël suñu ziyara te diko xamal ni ko serigne mor mo won ba légui mom la ndax ñun woor nañu ni serigne moustapha mo won ba légui mom la kon yalla yalla defal tawfiq yalla yalla defal taysir alañ ma ni kontan nañ khalifa ga sama yalla ko yalla jéggal wa njabot aminte ga sama muy famille nga sama biñ doon wax légui te ñu bokk khalifa ga sama lolou la juñju légui ndax dañu dem ci mami mami ni len dem len ci tante ba ngeen joxé ko fa bañu xamné mbokki khalifa ga sama yépp ñew nañu bayyi nañu xel té lolou tam dafa am solo mbolo mi bu ko défé nak serigne morsi mi ngi leni wax assalamu alaykum wa rahmatullah né mi ngi djéggelu ci kaddu yi nak ndax kaddu yi fi jig yépp sen kaddu suñu kaddu la ñun ñi suñu ay kaddu mbop la ndak alhaji malik mbay mi tok teewal fi sayyid muhammad al mustafa si moy suñu mak di suñu kilifa kon kaddom kesse doyon nañu seuk ñu bañon ci tegaat ben kaddu fa tabarakallah ne suñu bay serigne mor jamusi duñu na legi li tax ñu yëkëti ay kaddu serigne mor ne waye ñi ngi ci jéggelu nak haji malik duñu nako ci kaddom ne amna ci lo xamni bu farata bi maté rek ñaan rek mo ci téggé ñaanal tamit ñaanal dit aji dem ji fa tabarakallah serigne mor ne ñu ñewon fi nak ñun wa and suqali ngasama ñepp mën nañu sété ni khalifa gasama ci ngasama la ciosano lolé motax ñun wa and suqali ngasama mu dalé ko ci serigne mohammed lamine gasama ak ajaratu soxna aminta gasama nga xamni ñom ñoñu ñoy kilifa wa ngasama ak mustafa mbay ak sayyidi muhammad al mustafa mbay mama daba gasama ak suñu yaay mama daba gasama ñom ñoñe ñoo nek ci bop ba nek kilifa yi nek suñu ay kilifa ñunit ñunit ñom timit ñu am luñu préparer serigne morsi ne ñu amit luñu préparer won ngir indi ko nak ngir jale ko soxna asetu gasama fa tabarakallah neena asiya mu nek nit ku bax ne groupe bi ñu so dunne ko and soxali gasama ne amna lu ci bare bare haj malik ci loxo asiya mi la nek ne lepp lu ñu xewle ci fami bi ci groupe wala lu ñu bëgg def ne soxna asiyatu mi moy ki koy do fa tabarakallah mom nak ñing koy jaale li ñu bok wa fami be groupe bi yeb ñing koy jaale bayam diko jaale soxna mami mbay way juram ak fami bi yeb fa tabarakallah mom dal ñi and ak soxna ali matusi serigne mor si ne ñi ngi and ak soxna ali matusi mi ngi ni di sama mak di sama kilifa mi ngi ni ci sama ginnaw tok ne mi ngi nuyu soxna ami soxna ami sanxe duggé ba touba momit ñew fekke ci jotaay bi ndax mom soxna ami yaayam gasama la sante serigne mor si ne mu and ak soxna zainabu gasama di suñu jigen and ak suñu ndijaay dam gasama ak aja nday daba gasama ak sofia gasama ak je gasama ñun ñi ño andre indi suñu njaal ni nañu ko tek ci sa loxo
né li bari wul ñaar fukk jooni la néna ñoko dajale suñu deureum ak suñu Dakar and suqali gasam ak yeb né nañ ko tek ci sa loxo fa tabarakallah pour wax la rek serigne bi ni la khalifa mi dem ni ñun ñi la demal né man ak mom ño dëkk fi jégué lol sama kër nga ni dawuma tok ñaari minute té duma ñëwul fi tok wax ak mom suma ñëw wax ak mom lim may dolli munuma ko fay ci walu bok fa tabarakallah serigne mor ne kaddu yi lol fofu rek lañ koy yemalé né ndax serigne bi lim wax ken munu ci tek dara né contane nañu bu baax di jale asiya ak fami yeb assalamu alaykum wa rahmatullah fatou job ci ke jawako jur kadir sidi gana ak kadir ci ke jaw ño bokku ndey ak bay kon ñun tay gannaaw yalla ñun ñoy wajur ñun ño fi dess cheikh tidiane mi di mak mune dafa beggone yeen bokku yi fi dajé fami yu khalifa gassama geureum len sant len ngeureum li ñuy geureum mami mbay lañ koy geureum mami mbay amna ñuma xamut mais man mami mbay xamna ma parce que mako ñaani won kon xamna may kan gis nga gamo bima ñewé di wër kër gi def na ñaari waxtu gisuma kër gi moné ma sonu nga mané ko suma déwut dana taxaw sa buntu kër kéro kam joxone téléphone ba dafa muju né dafa ragalé duggu ci kër gi té gisuma bama yexé bam jappama ci loxo ñu and ba ci kanam mami mbay muné la mami mbay sa gor gi day sonu na sonu bobu dooma ko waral dom joju moy khalifa gassama gatché ngalama gassama ñoko jur mais jeppi won ko man mako mak touti mais ño daan and lan daan def ñoko daan defando kep ko khalifa jur aussi mak mom ño and dem genté jiko man sama soxna gannaaw yalla ak yonentiba khalifa tax ma xam ko ngenté fama ndjayam gore ndjay la ma gis koku wax ko khalifa diko dox ba tay koku julol na mak njabot doomo moma indi tay kon dan ne ñun mbokki khalifa yeen mbokki mami mbay xam len ne gërem nañ ko sant nañ ko mais lima len di xamal di len ko ñaan moy mami mbay tay na xamne moy khalifa gassama mami mbay tay na xamne khalifa jabot la mami mbay tay kep kuy domi khalifa na la bot mami mbay tay na jël lepp lepp khalifa ci mbokki khalifa baye nañ ko ko ta doy nañu a mbayam gisé mais ñuko indi lon parcel mbayam kiko jur ak kima jur ño bok ndey ak bay mbayen gise neena mom tam day gorom bobu geureum nako sant nako ñun nak suñu wax yep moy geureum len sant len nit ñi suñu ñewé ba fi wal len ni jerejeuf man de ñewna dem na aéroport ñewna fi ta fu mom mbay nek dana fa dem fu mu nek dana ko fa fek won ko ne ko khalifa dem ne wante demut cheikh tidiane mi moy magi khalifa cheikh tidiane mi mom rek mo bok khalifa ndey ak bay ñi ci dess ñep ndey la bok ak ñom kon nañ xam cheikh tidiane mi moy kan mbay ak ayda walo ñom ñoo ci dess ay xalé lañ wante mbay day limi goné di rek dana ko gëreum parce que man lenn lay jappé nit jom
ko am jom beug na la mais ku ñak jom defuma ak yow dara mais mbay ko am jom la nango bot nango taxawu kon mbay ne xamne njabot gi mi ngi nonu wante day man kenn rek lay denk moy mami mbay mami njabot ga gogo yeen bokki mami way jere jeuf ñun liñ mëna wax ëpp ne lolu liñ bëgg wax ëpp ne lolu mi nit ñi nan xamne khalifa mi yalna yalla yeureum ko yalna ko yalla xare aljana maktoum prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Patrouille Poutouri Hatmoul Maktoumi Hawi Shariati Hamil Hakikati Alamu Tarbiyati Zul Izzil Bukarrab. Masha Allah.